إن الحمد لله نحمده ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وبعد mbokki internet yi ñuy seetaan ci biir réew mi ak ci bitim réew ñu ngi leen di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah nuyu leen fi ñu leen daan nuyoo mu di seen chaîne bu mag bii di Akassa TV BM mu di télé askan wi ñiy àddu ngeen di teewlu kàddu di jógee fii ci diwaanu dëkk bu sell bi nga xam ne moo di Touba Mbacke mu di dëkku Seexul Xadim moom Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul ba tey rek ñuy continuer liggéey bi comme ni ngeen ko baaxoo di gisee ci scène bi incha allah ni leen ko diggee woon incha allahu taala comme ni ngeen ko gisee ci image bi ñu ngi fii ci kër Serigne Younoussa Seck macha allah fas ne ànd ak ñoom tamit ñu fësal seen yéene ci bis bi su ko defee rek dañuy bàyyi jëwriñ rek incha allah mu nuyuwanteeg mbokki téléspectateurs yi seetaan ci Akassa TV BM si kàddu gi seen mbokk la Diallo Info ci wàllu caméraman bi ki nga xam ne moo di Baye Sall Mbaye moo ñu fa féete ñu bàyyi la nga nuyuwanteeg mbokki téléspectateurs asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu. sëñ Diallo Info noo ngi lay fay nuyoo noo ngi lay siyaara yaa ñi nga àndal ñëpp muy Akassa TV ngir ñëw jëlee fi ay kaddu jëme ko ci askan wi yëpp ngir ñu mën cee jariñu noo ngi lay nuyu di nuyu ñi nga àndal ñëpp ci turu sëriñ bi Cheikh Mamadou Diba Seck mi nga xam ne mooy xalifa kër gi jëw dem ne ci biir sëriñ Cheikh Ahmadou Bamba boo ñëw rakkam sëriñ Cheikh Daaru ñu war a wéyal waxtaan wi ànd ak yéen dem sob na yàlla ñu fi toogoon nag ci jotaay bi nag bokk na ci sëriñ Younoussa Seck moom Cheikh Ahmadou Bamba bàyyi ko ba Mbaye Ndaxaar sëriñ Xaasim Cissé bàyyi ko ba Jiwaalo Alaaji Souleymane Seck bàyyi ko ba Mbaye Ndaxaar encore moom tamit suñu bàyyi ji nga xam ne suñu bàyyi la suñu lépp la bàyyi Fafa Seck doom suñu xawsu sëriñ Layen Seck bàyyi ko ba Daaru Nanji gi sëriñ Xaasim Seck moom sëriñ Mahamadou Diba Seck sëriñ Younoussa Seck moom baji man Fatou sëriñ Xaasim Seck moom Cheikh Mahamadou Diba Seck ak sëriñ Mahamadou Seck bàyyi ko ba Kofa doom suñu moo demen Seck ñu leen àndal waxtaan wi di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax yàlla jotali kàddu yi te ñëpp mën ko jëriñoo ci doole Xaadimu Mustafaa ba ko Cheikh Ahmadou Bamba jërëjëf barakallah. macha allah jërëjëf sang bi ñu ngi lay fay nuyoo bu baax macha allah di ziar kilifa jotaay bi ki nga xam ne moo di Serigne Cheikh di ko jox wàccuwaayam bu baax a baax su ko defee ñu dooree waxtaan rek ndax mën nga ñoo dellusiwaatal ci bërëb bi ñu nekk mooy ban barab ak itamit kër gi nga xam ne moom ngeen taxaw incha allah mu di kër Serigne Younoussa Seck nga dellusiwaatal ci tuuti incha allah. waaw jërëjëf si kàddu yi ak laaj bi am na solo lool fi ñu nekk de mooy Daarul Minan nag bokk na ci pakki Touba yi Sëriñ Touba fitli woon ko Cheikh Mamadou Bachir moomu nag mooy yaakaaru sëriñ bi tey ëllëg moo doon buntam si Sëriñ Touba moom Sëriñ Younoussa Seck mi nga xam ne mooy ñetteelu xalifa Seydina Ali Cheikh Bachir moo doon wasilaam pakk bi mokk ko fàggul mokk ko jox ci loxol boppam moo la fàggul njaboot gi yëpp fi ñu mën a bàyyi ko ci àddina bi ñëwee jaay fi te ñuy màggalee bis bi Sëriñ Younoussa Seck nag jàpp naa ne Saalum moom amul ko fu umpale ngir melakalam li ko yàlla bindee ci mbaax lawet ragal yàlla bëgg ay bokkam nanga sonn lool ci ñoom nanga sonn ci ay taalibeem nanga sonn ci jullit ñëpp ña ko jëm ju sell ju baax ju barkeel ju yàlla xormaal moomam barab bii fi ñuy màggalee màggal gi dem som ne yàlla bokk na ñun ci li ñu ko gërëmee mooy ñu faggul barab bi ci mbaaxaayam te jege jumaa ji lool boo ñu 500 mètres ak si jumaa ji loolu de jàpp naa ne dara fi ko kaw si kaw suuf loolu ci sant di ko ci gërëm barakallah. macha allah jërëjëf loolu defe naa ne leer na naññ mbokk internet yi ñi seetaan su ko defee rek incha allah ñu ànd ak jëwriñ ci kaddu gi su ko defee mu ubbil sëriñ bi su ñu ànd ak yéen ci waxtaan wi naka noonu fi may dellusiwaat ak yow ndax mën nga ñëw wax taxawaayu kër Serigne Younoussa Seck ci bis bu tedd bi mu di bis Seexul Xadim moom Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. keroog bi nga xam ne sëñ bi joxe ndigal moom Cheikh Ahmadou Mountakha moom sa lay moo jëlee ci néew bi ndax moom barab bi moom kër gi ñu ngi koy ñaanal yàlla naar yëpp yegg te ànd koog moom yàlla doolu ko fi ak kattan bu baax a baax a baax ba lépp lu bëgg lee liggéey Sëriñ Tuubaa bëgg ko liggéey lislaam suñu ba may ko kattan gën ko yeggalee sëñ Mountakha ba mu joxee ndigal ci liggéey bi ci màggal gi la sëñ bi joxee ndigal mboolem ay sëtam ak taalib yëpp ne dañ taxaw ci màggal gi daa am na comité sa defal xaas mooy Sidna Ousmane rakkam la mooy mag sëñ Cheikh Daaru mi yaa dafa dogal mu génn dëkk bi waaye lim lépp ci loxoom la ko teg na ko lii solo bis bi mooy jàng alquran teg naa ko si sa loxo yow Seydina Ousmane at mu nekk da ko taxawee moo tax bi bis bi ñu ñëwee la woo mboolem ku mu war a woo ci ay bokkam da leen kàmmee nañ si góorgóorlu bu baax ndax mooy solo bis bi ñu xëy si yoor bi 9h dem jàpp 10h 11h jàng nañ fi fanweeri kaamil ngir màggale ko bis bi xasida yi limu na lool
loolu lépp dañ ko waajale bis bi ci bàyyi ko ci ndigal sëñ moom bi nga xam ne moo woote bis mooy Cheikh Ahmadou Mountakha gannaaw bu loolu jàllee tamit suñu kilifa bopp yi nga xam ne ñoom lañ am yàlla boole ñu ak ñoom lépp lu war ci bis bi lépp matale nañ ko seen taxawaay man na seen yéene rafet na uf nañ njaboot gi yëpp def nañ nekk benn kon lépp lu war ci bis bi daa jàpp ne ci dañ war a def ci ni ko suñu taa diglu woon mooy santale leen ma yàlla ci bis bi dama ci gëlëm ba ci ganaar ñu ciy jëm lañ man ngir benn doomu aadama yi fii ñëw di fi jaar fii nekk seen wàccuwaay loolu daal moom ñu ngi ciy def lañ man lépp te ñaan yàlla nangul ñu ko nag lañ man loolu nag ñu def nag képp ku bàyyi ko Saloum ba nga aju si Serigne Younousa boo ñëwee fii dañ sonn ngir am fii li nga bëgg lépp du manqué dañ la may jàmm jaatal suñu kar xanam dalal ak jàmm jox la nga lekk ba suur jox la daang man bu jotee ñu wax mbokk julli ñaan yàlla suñu borom macha allah loolu la lañ fi nee ba kak bi di jeexe jàmm incha allah bi ñoom sam na yàlla barakallah macha allah jërëjëf defe naa ne loolu leer na ci ñun ndax bi ñu ñëwee balaa ñuy door liggéey bi rek li ñu njëkk a jox mooy ay xéwal yoo xam ne barkelu nañ ba Baye Sall Mbaye sax xaw na am nu mu def su ko defee loolu leer nañ sang bi nga fàttali ñu tur bi rek nga tàggatu incha allah ñu jàmm ngi tudd Younousa Seck nekk doom si sëñ Mouhamadou Diba Seck waaw fito fa Darou Minane bu sëñ Younousa fa laa fito incha allah barakallah macha allah jërëjëf kon mu ngi noonu incha allah su ko defee rek ñu xool sëriñ bi incha allah moom tamit mu fësal yéenam ci bis bi su ko defee sang bi ñu ngi lay asalaamaaleykum wa rahmatullah ci Akasa TV BM su ko defee rek en direct ngeen koy am fii ci dëkk bu sell bi nga xam ne mu di dëkku Cheikhul Khadim moom Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul sang bi dañ lay bàyyi rek nga nuyuwante mbokk internet yi ñuy seetaan ci biir réew mi ak ci bitim réew. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi nuyu ñëpp leen siyaare di leen ndokkeel bu baax ci bis bu tedd bii nga xam ne bokk na ci bis yi ñu gën a am yaakaar lu dajee fi ngir ndigal lu bàyyi ko ci kilifa gu mag muy Seexal Xadim Seex Ahmadu Bamba santaane woon liggéey bi muy loo xam ne daf koy sante borom ndax moom li mu santaane bariwul lu ñuy dégg nitug yàlla ku ko santaane mooy kaa leen sant le ma yàlla bon ñëwee si ñëpp lenn moo leen tax a ñëw mooy sant suñu borom ndax moom dafa wax ne bis bi lim doon wut ci yàlla ak yonent bi yëpp bis bi la ko yàlla joxe te ku ne xam ne yitteem ju yaatu ak xolom bu rëy ak yéeneem ci jaam ñi kon bu demee ba wax ne bis bi lim doon wut ci yàlla yëpp ci la ko am cant ak boppam xeeb na ko ci ne ñëw santale ko yàlla loolu ku nekk xam ne day nekk lu mag a mag bu ko defee nag ñu ngi nuyu suñu kilifa gi nga xam ne mu ngi toog ba Daaru Wanaar daan ñu jiite fii da ànd ak ñun liggéey bi lépp nga yàlla dogal fi mu ne ak magam ñàkk du yum tële yoo xam ne barab bi daf ko laaj mu far nag doyloo ay rakam ak ay doomam ak ay jarbaatam ak ay taalibeem nam ko daan defee mu ñu yebal noonu ñu ñëw di ko defee di ko ji ci jéem suñu kem kàttan muy sëñ Mor Jibel di ko ñaanal yàlla mu yàggal ko ci kanam boppi kër sëñ bi di sant bu baax jëriñam ji nga xam ne moo nekk ci biir muy sëñ Cheikh Ahmadou Bamba nekk ba Mbayeen Ndaxaar nga xam ne yu bari bi mu ko daan taxawu ba tële ko ci loxoom la ko teg mu di ko taxaw koo xam ne mën nañu wax ne na ko magam ji daa taxawoo taxawaayam moom itam rafete ne noonu ñooñu ko sant moom itam ci loolu fa tabarakallah di ko ñaanal yàlla moom it taxawaay boobu yàgg di sant it taalibe yi yëpp ndax comme ni ko sëñ Younousa waxee fii ku nekk xam na ne li fi war lu bari la mooy li nit ñi war a xewloo li nit ñi war a naan jumtukaay yi nga xam ne mën na ñàkk comme ndox mu ñuy sangoo xeet yooyu nga ca aju yëpp ba ci matt mi ñuy toggee ak ñam yi ñu fee dajale yëpp lu nekk taalibe yi tey ñoo ko dajale indi ko fi loolu ñu ngi ci sant taalibe yëpp di sant njaboot bi waaw di ñaan yàlla it nag li ñu tax son lépp te mooy ngërëmale yàlla defal ñu ko ci ñun ñëpp ñu ñibbi ak faju xaajo ñibu ak yokk ci saahir ak ci baatin di sant it wax dëgg yàlla mbooleem jumtukaay boo xam ne day jotale xabaar ndax fii li fee xew ci bis bi su fekkoon tey muy kumpa musiba du ko ëpp ndax xeeti lu baax yi fee daw ci li ñuy wax nit man koo dégg jëriñoo ko ak yu baax yiñ fee def yoo xam ne ku ko dégg nawee ko nit góorgóorlu fexe jéem lu mel ni lam def nga di ko def loolu tey fekkoon nga xam ne ñu koy def képp ci ñoom lay xem di koon musiba lay doon
waaye yéen yàlla dimbale ne leen yéen ñi ngeen bokkat liggéey bi ba xam ne fu nit mën a ne donte sa nee nga ne bu la neexee sax nga ubbu waaye ci internet nga mën a xool xam lii dox ci dëkk bi ci barab bu ne nam fay doxee nañ ko fay doxalee loolu moom yéen lañ ciy sant nag moom wax dëgg yàlla da ngeen suy rajo boo xam ne bokk ngeen ci rajo yi ñuy gën a jege ndax yi boole ay nit yëpp dañoo boole muy deret ñoo ay mbokki deret lañ muy pas-pas ay mbokki pas-pas lañ muy dëkkandoor ay mbokki dëkkandoor lañ kon mel na ni ñett yi nga xam ne mooy ak mbokk yëpp seq nañ ko génn man nag bu ngeen ñëwee fii ànd ak lu mel nii dañ leen ci sant gërëm leen rawatina Saalihu mii nga xam ne moom day saam way juróom moo ko si way jur yi ñoo àndoon di liggéeyal yàlla ba ñoom ñëpp ñu uyu seen borom moom mu des fi ne fi su de suñu doom waaye doom joo xam ne li ñu suñu doom bopp yi taxawu ci xormaal ak fonkeel ak njëriñ yëpp wax dëgg yàlla ñu ko seq ak moom dëgg la yow itam ngay koo xam ne fa tabarakallahu li gën a am solo ci liggéey te mooy jàngale xam-xam jàngale alxuraan ci lañ la xam ci nga nekk guddi ak bëccëg kon daal na ngeen xam ne seen ñëw gi fii bég nañ ci bu baax a baax a baax di sant mbokki taale bi yëpp rawatina soxna yi toog nga xam ne ndey saan ñoom ñëpp soxnaay sëriñ bi lañ fa tabarakallahu ñoom ñoo ànd liggéey bi di fañ koy dooree ba baa ñuy noppee di ñibbi luñ nekk ñoo ñoo ca bokk bu dee joxe la bu dee xalaat bu rafet la bu lu mën a doon ñoo koy ànd di def ñooñu itam ñu ngi leen sant bu baax di leen gërëm comme waxtu bi dafa xat daal ñu doy loolu di sant nag suñu rakk ji bu baax sëñ Faafa moom yàlla def mu bëgg sëñ Yunusa am naa ne daal ay xat ci gannaaw ren moo ci loo xam ne toog naa bu jul tisbaar ci bisu màggal gi te gisuma ko waaye at yi weesu yëpp daanaka ñooy bokk dal bi ñooy bokk lépp di jaxasoo de waxtaan de def lu ne bañ fee bàyyi ko di yeewee ko di ñibbi loolu moom it ñu ngi ko ciy bëggee bu baax macha allah di bëggee mbokk ma la ca wetam nga xam ne moom itam dox ak bokk rek moo ko fi indi waaw loolu daal moo doon kàddu yi di sant njaboot gi yëpp wasalaamaaleykum wa rahmatulah macha allah xam naa sëriñ bi laata ngay tàggatoo rek incha allah nga mosal ñu tuuti ci njëriñu màggal ak lan mooy màggal incha allah nga tënkal ñu ko rek ñu tàggoo incha allah waaw màggal daal leen loo may jaamu yàlla rek lépp luy tegtale ak jaamu yàlla ndax jaamu yàlla ñetti cëri ñoo ko seq xol muy yéene waaye doo wax doo jëf daf ci am boo xam ne itam làmmeñ moo koy def muy tudd yàlla daf ci boo am na xam ne nag cëri yëpp a ko bokk muy pratique ñett yi daal mooy xeeti jaamu yàlla mooy xeeti màggal muy nit ki moom da nga ko wér sa calmaay ba mu xam ne yow sa xol bi bég na ci gis gi nga ko gis ndax itam bernde anam yu bari la nit ki da ngay berndeel jëmmam berndeel ruuxum yooyu yëpp dafa aju ci bernde ruuxu gi mooy lu baax lam la fekk nga di ko def mu ànd koog yow loolu mooy bernde ruuxum yeneen yi nga xam ne nag mooy berndeeg jëmm gi nag mooy li ñu lekk ak yi ñoo naan waaw loolu nag boo ko seetloo rek mooy jaamu yàlla ndax jaamu yàlla lu demee ni bernde alxuraan tagg na ko ay yoon wa yutimuuna tahaama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asiran innama nutimukum li wajhi llah la nuridu minkum jazaan wala sakura loolu defe naa ne aaya boobu kenn ci saaba yi la ko yàlla taggee woon te loolu bernde taxoon ndax bernde mën nañu wax ne sax moom moo ci man ndax dem ba xam ne yow leen na nga am togg ko ba mu ñëw nga xam ne dara si la may xéwlu te leneen nekk fa nit ñëw nga yëkkati ko jox ko jàpp ci doyloo yàlla xam nga loolu moom yaakaar naa murid yi àgguñ fa ba tey macha allah waaw te loolu lay defoon ne bi mu demee togg toppatoo aw ñamam ba xam ne dara su la muy yàq xéwloo ko moom ak njabootam mel ni miskin ñëw dal di wane ne daal dafa bëgg xéwal gum xéwaloo mu yëkkati ko jox doyloo yàlla si tuuti mu dellu toggaat yeneen ñam bu war ko xéwaloo moom ak njabootam benn njirim ñëw wane ne moom njirim la amul kilifa gu ko dundal léegi dafa xiif mu dellu yëkkati xaar loolu jox ba ca asir bi mooy ki nga xam ne dañ ko tëj kaso wala dañ ko jàpp am lu ñu ko téxee mu dellu yëkkati xaar loolu jox ko defe naa ne loolu mooy saw bu nu suule aaya bi yaakaar naa ne ba tey murid ñoom yàgguñ foofu ak luñ bernde kon bernde dafa bokk ci xeeti jaamu yàlla bi maanaam yi nga xam ne wala itham muy lexal lele aw ñam jaamu yàlla gu mag a mag la te sëñ bi it diglewul ko yem ci waaye daf ko jëf bu noppi door koo digle
waaw dañoo xam ne dafa yëkkati ñetti téeméer tey rek sun sëñ Saba mu koy nettali fii ci yooyu jamono nga xam ne booba bërigo ñetti dërëm lay jar bërigo gerte ñetti dërëm lay jar xam nga booba ñetti téeméer xaalis la ndax loolu boo ko seetloo dara nekk xaalis bu bari bërigo ñetti dërëm nga joxee ci ñetti téeméer ne nañ la ko jëndalee café ak suukar gee ca aju door yëkkati xaar ñetti téeméer nañ ko ci jëndal ndawal ak ceeba gee ca aju loolu yaakaar naa ba tey jii kër yi koy dépassé ci màggal gi xanaa borom doole yu mag ba fooguma sax ne àgg nañ foofu ndax boo seetloo bërigo ñetti dërëm ba ci fi jamonoy tey jii boo calculé juróom benn téeméer xaalis bari lay bërigo yu bari lay doon te moom loolu la tàmbalee bis bi ba noppi na su dellu seeti ci jamono sant la leen ma ci suñ borom waaw dama ca xeeb suma cant ak bopp kon màggal daal mbir mu am solo la moo xam ne xiwam yàlla rek mooy ki ko mën a xam waaye daal du neex a natt ndax nit ku ne xam-xamam tool rek foofu laay nattee te lii dafa dépassé suñu xam-xam ci natt ko waaye xam ne daal lu am solo loo xam ne gëmuñ daal ne am na lu ko gën a am solo ci def lu baax loolu daal buñ koy tënk ci niñ ko mën a tënkee daal noonu rek lañ ko mën a tënk incha allah waaw Salaw Diallo macha allah jërëjëf sang bi defe naa ne loolu leer na nga xam ne màggal daal bokk na ci yi nga xam ne teraanga yi nga xam ne fa tabarakallah mu ngi dox ci diggante jullit ak morom ka nga xam ne Cheikhul Khadim moom Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul moo ko njëkk a defal boppam waaye itamit sang bi indi nañu ayab alquran tegal ñu nga xam ne kenn mënutu koo diingat kon yow mi toog fële di diingat di wax ne màggal bi dans la wala nangam da ngaa xamul dañ lay delloo ci alquran ci aaya boobu di wax naan wa man yu'azzim hurumatillahi ba mu jeex nga xam ne Cheikhul Khadim moom Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ci hurumatillahi ci la bokk kon màggal ko ab tekki la waaye muy bis bi nga xam ne moom Cheikhul Khadim woote na ko ngir rek dimbale jaam ñi ndax moom doon na li mu doon ba pare am na li muy am ba noppi muy benn bis boo xam ne woote na ko ngir na kaay leen ngeen wallu ma mooy benn bis képp la woote na kaay leen ngeen wallu ma mu di kaay leen sant la ma sama borom muy bis bi kon defe naa ne loolu màggal ko am na solo kon su ko defee sang bi ñu ngi lay sant di la gërëm di la jaajëfal bu baax di ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu yàggal la fi moom Serigne Cheikh ak ñi mu àndal su ko defee ñi àddu ngeen di teewlu ñëwoon fii ci kër Serigne Younousa macha allah ànd ak njaboot gi mu di Serigne Cheikh foofee ca Kofa macha allah mu yëkkati kàddu yu am solo yooyu ci seen bii di Akasa TV BM fii ci Touba Mbacké mu di dëkku Cheikhul Khadim Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul seen mbokk seen xarit Diallo Info ci kàddu gi ànd ak Baye Sall Mbaye wasalaamualeykum wa rahmatullah wa barakaatu jërë ngeen jëf kon su ko defee xam naa sëriñ bi dañu lay kii rek nga joxe ñaan incha allah allahumma salli ala muhammad fatihi lima ughliqa sallallahu alayhi wa ala alihi subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin